am na lu xew loo xam ne jaaduwul ci benn jullit mu ciy noppi ndax ay tuumaal la yoo xam ne yu ñaaw la ab benn waay wax ko te mu doon koo xam ne ku am mën naa wax ab jaraaf la ci réew mi li mu wax mooy dafa tuumaal ñañi alquran yi tuumaale ci seen biir dëkk fa nga xam ne mën nañu wax ne daara cosaan la fa ci dëkk boobu de te mu dëkk fa moom ci boppam tuumaal ñooñu waa daara tuumaal ñi nga xam ne dañuy woote wa jëm ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala ne ñooñu de dañuy ay danger lañ ci réew mi ne méthode bi ñu topp di ko jàngale tamit ci daara yi dañ ko war di bàyyi xel ndax danger la alal biñ ciy def tamit alal bu salte la ndax dem na ba ne sax alalu drogue la kii moo ñeme yàlla kii ragalul yàlla xanaa yow doo jullit wante yemul ci loolu dafay tuumal sax nit ki ci boppam ak ni muy soloo di ko royee ci yonent bi alayhi salaatu salaam ndax yow kooku ngay tuumaal xamal ne yow tuumaaloo kooku yow yonent bi alayhi salaatu salaam nga tuumaal yonent bi salaatu salaam moo doon guddal sikkimam yonent bi sa moo doon gàttal yéreem ñi nga xam ci réew mi yépp ñu nekk fii di dund ñun jàpp leen ay royuwaay koo ci gis jëmmam di nga gis ni yére bi dafa gàtt sikkim bi daa gudd kon yow fan nga jóge kon yow kañ li ngay tuumaan ñii ci yow la nekk yow ko yaa jàng ci réewu ndax tubaab yi bugg ñuy indil seeni aada ñoom ba ñëw nga ñuy tuumaal di tuumaal ñooñu islam di tuumaal ñi nga xam ne ay tànneef dañ ci xeet wi ndax yonent bi sa moo ne ahlul quran ahlullahi wa xaasatuh ñu jàngat alxuraan yi yàlla ñoo ñooy sama waakar ñoo ñooy samay ñoñ kon mbokk bi yow mi ragal yàlla nga tuub dellu ci yàlla borom bi subhanahu wa taala li nga wax rëy na hada nawun min al istihzaa bi diin te loolu yu addi ila al kufr loolu ñaawal diine la te loolu dafay yóbbee nit ki ci weddi yàlla borom bi subhanahu wa taala kon ñu ngi woo lu mel ni le te bari na lu ñuy dégg yu mel noonu islam bi dañ koy tuutal di tiital alquran di tuutal li nga xam ne mooy sunna yonent bi alayhi salatu salaam xoolal wax lu gën a ñaaw diw moo gën baqara ba naas wala togguwaayam moo ko gën kooku li ci war def nañ ko kii tamit li ci war nañ ko ci def te ñu ngi ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala ñu woo ko li mu wax muy ne ay preuve yu leer nañ wa illaa ñu jaaral ko fañ jaaree ñëpp ndax mbir mu ñaaw la loolu naqari na ñu daara ñëpp ñu ngi koy jooytu buñ demee ba amuñu pexe nag li ñuy def rek mooy ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala musal ñu ayam lu ñu war a bàyyi xel la réew mu toll ni Sénégal luñ ko xamee jaar nga alxuraan daara yi tasaaroo te ñu amul ku génne ci daara mën nañu wax ne économie réew mi yëpp daanaka ñu génne ci daara ñoom ñoo ko yor lan moo tax ñaawteef bu mel ni mu koy teg jullit ñi kooku jullit bu nekk war na la naqari ak fa mu ko waxee tamit du place am fi nga xam ne foofu alxuraan moo fay cosaan daaray Kokki wala ci dëkk beneen Kokki fa la ko waxee kon mbokk yi loolu nekk na mbir moo xam ne lu ñaawul la te di ko bàyyiloo xel ñépp di ko bàyyiloo xel tamit état bi mbokk yi